يا خير سكر روتيلا موتا ليرسى والوسخاء فبيبصر كل حاد رسخا رديت عنك فلترم لي يرها ولي كوني فتى مسرخا بخت الذي صلته فانصلها لوجهك الكريم رد لي أفلا بتت بيع سلي لم يخصها حق له وابدا لم يصغى يا مخنيا إلي ساق دردها هب لي فراقي كل من تبدها لكنت في الباري فذرد صندوقها عند الحدا فليواجه صندوقها ودي إلي معازير مكفها بي ورلي كل ضاين فانفغا لسقيرا مزلدا. salaamaaleykum mbokku internet yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñi baaxoo di seetaan seen site bu mag bi di Sénégal Web ku nekk xam nga ne ñu ngi si weeru koor ku ne weeru koor ne weeru Ramadan weeru def lu baax tey nag ñu ngi fii Touba marché Kër Ñang kër Soxna Ami Fall bi nga xamante ne waajuram mi ngi tudd Serigne Ibrahima Fall Mouhaïbou yàlla na ko yàlla yërëm te xaari ko àjjana ñu xamee nag Serigne Fallou Mbacké mooy borom këru Soxna Ami Fall tey nag Soxna Ami Fall ñu am kontaante mbégte nag ñëw seet si la di la wax ne dañ lay bàyyi nga nuyu mbokku internet yi lay seet. bismillahi rahmaani rahim auzu billahi mina seytaani rajim maa ngi nuyu mbooloo mi ñëpp di sant ñëpp di am kontaante bu baax di commencé nuyoo bi cant gi sama sang bu tedd bi di ko ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram ndax mooy sama sëñ Touba may maam Cheikh Ibra Fall kon maa ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm lépp lu ma mën rek moom la ndax lépp lu ma def ci bis bi rek moo ma bàyyi ma daani sama doole ñàkk ko ba mën ko cee def ndax su ma kidnappé woon fii ci biir kër gi du ma mën loolu kon moom maa ngi koy sant bu baax a baax ndax ba ma ñàkkee yaay ñàkk bàyyi gisuma ku dul moom mu sës ci sama côté jàppale ma ci côté yëpp nag ndax lii mooy bàyyi ma daw daani sama doole rek jàppale la te lu mu amit maa ko bàyyi ci loxo sant naa ko bu wér di nuyu ñëpp di sant sama ñaari waajur di sant sama mag yi sama am di jàmm yeeg ñëpp di jaar ñëpp di ñaanal waa mbooloo mi ñëpp jàmm képp ku teew fi rek yal na yàlla far say bàkkaar ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam barke maam Cheikh Ibrahima Fall sama maam maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. waaw kon mbokku internet yi yéen a ngi ko déggee ni Soxna Aminta Fall waxee ndax ku gis jëf ji mu jëf xamante ne jëf wu maam Cheikh Ibrahima Fall maamam ja rek la fi doxlee Soxna Aminta Fall ñu ne ku ne weeru koor ne bernde te ñu xam li suñu borom wax si benn nee nañ benn tàndarma rek ku ko jox doomu aadama rek suñu borom daf lay bindal tiyaaba bu bëri yow na nga togg ay bernde joxe xéewal joxe bernde yu bëri macha allah depuis bu weeru koor bi teroo ba léegi nga koy def. tubaarkalla jërëjëf mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah waa site internet bi di Sénégal Web ñoo ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam. ñu am mbégte bu baax ci bis bi ñu ñëw tey teewee ko comme soxna Leena ni nga ko waxee muy bis boo nga xam ni weeru def lu baax la waaye weeru barke la waaye weeru jëf la yi tamit fa tabaarakallaa ñu wax ni benn tàndarma sax boo ko ci joxee nit yool ba ci dayoo kenn xamul nu mu toll nga gis soxna Aminta Fall li mu def ci ay xéwal ci ay bernde waaye li mu fi dajale ci mbooloo di ay kilifa waaye di ay deret ci Serigne Touba di sant Mbacké waaye nag ak ay askanam yëpp di ay bokkam di ay magam ak i rakkam waaye ak ay dëkkandoom ak ay ñi mu xam ni foofu la bokkandool ci kër gi nga xam ni fa la dugg di kër Cheikh Amadou Fadal di fa sàkku baax ñooñu ñëpp ñu àndandoo ñëw teew ci bis bi. mu mel ni nag toujours benn jëf dafay am xëy na ñi xamul mën nañ ko jàppe ni lii dafa tëb dal ñi si des defe ni lii am la nit des defe ni lii puukure la amaana fekk na yooyu yëpp du ci benn dafay am loo nga xam ni day am lu ko waral ndax olof yi ñoo wax ni ku ñemee dañu laa déy te suuf bu sutantee dañu koo jal ñu teg ci ni nit lu mu doon loolu dëgër ci moom fa tabarakallah yaa ko présenté doomu Serigne Ibrahima Fall Mouhaïbou la baayam am succès bu rëy ak taalube ak dëggal ba tax mu am tur woowu di Serigne Ibrahima Fall Mouhaïbou waaye mu am cër bu rëy encore ba nga xamante ni nii
fa tabarakallah Serigne Cheikh Awa Balla daf ko séddoon baayam séddu ko maamam ba tey soo demee tey boo gisee buntu kër Serigne Cheikh Awa Balla fa tabarakallah da nga doon gis buntu kër maamam nga gis buntu kër baayam loolu di dem waaye fa tabarakallah nit ñaar seq ko muy ndey ak baay Serigne Ibrahima Fall Mouwahibou moomu daf ko am ak jigéen ju baax ju sell ju nga xam ni macha allah ñu koy wax soxna Biige Diop fa tabarakallah soxna Biige Diop moomu mu am tuuti lu ñu lay indil si moom parce que soxna Biige Diop moomu dafa am jigéen ju baax ju ko meññ ñu koy wax soxna Absa Fall soxna Absa Fall moomu am góor gu baax gu sell gu ko meññ gu doon dunde alxuraan ñu koy wax Serigne Mor Fatma Fall nga xam ni nii tey soxna Ami Fall def dajale nit ñi defal leen bernde moom amoon na ko ci weeru koor ci bisu kumte kër Serigne Cheikh Issa Diène nga xam ne fa la yaakaaroon Serigne Bara Diène at mu jot këram fa la doon ume si koor mu defoon ko bis boo nga xam ne bisu màggal la woon kon si yàlla suñu borom dogalee ñuy dem ba mu yàgg sëtam yàlla boole ko ak dëgg ci Serigne Touba muy Cheikh Madul Fadal waaye mu tànn bis mënoon na tànn beneen bis waaye mu tànn bis ci weeru koor muy juróomi fani weeru koor li nga xam ne li mu am lépp ci at mi attan na ko def ci bis boobu kon dafa am bor bu muy fay waaye dafa am lu muy leeral fa tabarakallah bis boobu su ma saan ñëw Serigne Mor Fatma Fall dafa daan dajale tabbi gépp ak tund wa def ko gàmmu def ay bernde te booba bernde yombul ndax tey fii adduna bi àgg koom-koom mi àgg fi booba koom-koom mi àggu fi woon waaye nag jom ak fit ak ngor ak def lu baax moom yàgg na fi fa tabarakallah loolu nag la soxna Amita Fall mi doon bi mu ko doonee it fa tabarakallah muy olof yi ñoo xam mbay ci say wóom ndax mënoon na tant ci mbedd mi wala muy def leneen ak leneen waaye dafa xool ki nga xamante nii mooy wasilaam di sëriñam mu yëkkati léppam di ci wéy ndigalam di ci bàyyi ay tereem nga xamante ni lépp loo nga xamante ni lépp lu ñu def ci bis bi la ak lu mu rëy rëy ak lu mu màgg-màgg ndigalu Cheikh Amadou Fadal la loolu nag su amee dañuy wax ni ndigal lépp lu mu jiitu loola day yomb waaye fu mu la jëlee wuutu la fa waaye fu mu la jëmee jiitu la fa kon lépp loo nga xamante ni soxna Ami Fall tey mën na ko ci bis bi dafay wax ni ndigal lu borom këram li muy wéyee fa tabarakallah moo ko waral waaye nit ki lépp loo nga xam ne tamit daf ko bëgg bu ko tegee ci ndigal ba noppi waaye daf koy teg ci sàkku dara ndax sëriñ bi wax na ka ndax voilà bëgg naa sax mu delluwaat ci ndax sànq wi ñu koy wax dafa mel ne dafa ndax li mu wax dafa am solo xotti sa borom kër jox ko dama bëggaat sëñ bi delluwaat ci ndax mu mun a yee yeneen mbokk jigéen ñi joxaatal ma sëñ Fallou mu waxaat li mu waxoon sànq fa tabarakallah waaw parce que loolu dafa am solo c'est important waaw c'est très important boo xoolee sunu maam ji baax soxna Jaara Buso nii la nekkee woon sama baay baax sëñ Mour Buso Jeng nga xam ne dafa gaaw ma gaaw ku gaaw nga gaaw waaye lii dana yee ay moromam li tax ma di ko sant di gërëm mooy nit mbay waxi mën na koo tànn ca mbedd ma wax dem fekk ko fa baa mu dem ko seen kër bàyyi ma togg andi waaye dafa ne ba ci biir naw li mu def ko fi ni nga wax rek mooy benn tàntal ma nga jox kenn mu dogoo ko bu yoon xëy mënoo ko fay yow nga jël sa ñàkk lépp day toog di natt di liggéey ngir benn bis na leen a toog yi man nag mënu ma ko lekk waaye dafa bëgg sama xol sedd ci te su ma la fay yàlla fay la nit moom booy def da nga def ngir yàlla nit bu la fay yàlla la fay te sa borom ko saa bu la fay nga toll liggéey nag kenn du ko sant ko gërëm waaye man jàppale naa ko ci mooy baatin ndax kii dama ko bëgguma ko sama ba mbay jaaw ba ca kanam ba sukut nag ba dégg ay maam ma su ko gërëm kon roy leen ci moom waaw li nga wax nag c'est très important ñi na day njistal du eggale xumunu daaw xumu ren waaye ki muy defal moom man la bu ñëpp ñëw tam jox ma mas tuuti rek sama xol seet na kon gërëm naa ko. kon mbokku internet yi yéen a ko déggee noonu kon na ñëpp roy soxna Aminta Fall ki nga xamante ne waajuram mooy Cheikh Ibrahima Fall mooy maamam ñu koy dàqante mooy li mu wax nag dama koy dëggal ndaxte moom dafa doon kenn si man mun naa ne Serigne Touba moo ñu boole si màggal gi la ñu jàppante bi mag ne ko damay ñëw si ndog yi ne ko damay àndaaleeg sama waa si dana ma déedéet barki Serigne Saliou dafa bañ ma ne ko man dinaa ñëw ndax loolu data def 15 ans xaw ma 20 ans te musul am internet kon dafoo yëfu ngistal soo doon def ngistal di ngay woote chaque jour te ba saa yoo wootee TFM sax war na la mën a fekk si waaye man site internet Sénégal web ñoom ñooy ñëw te man maay ñëw mais bëgg ko woon comme ni nga ko waxee rek ñi ngi santaat ñëpp di gërëmaat ñëpp ne képp ku ñu soxla rek woo ñu si suñu numéro téléphone yi 76 123 87 71 soxna Aminta Fall xam naa ne tey sa xol sedd na lan rek ngay dénkuwaat soxna yi di leen ñaaxaar rek te ñu tàggatoo. maa ngi lay sant bu baax di la gërëm waaw sama mbokki jigéen yi waaw di leen dolli rek ñu gën a góorgóorlu baax xam ne borom kër du moroom sang la ndaxte moo lay yóbbu àjjana
ndaxte tey jii soo sonnalee sa baay nga sonnal ko sonnal sa yaay mën nga am ngërëm mën nga am lu baax mais la lay yóbbu àjjana sa borom kër la kon ñu góorgóorlu lu baax di jëlale lu bari di fàtte lu bari di muñ leen te bu baax ñun ñëpp kenn ku ne mën a muñal sa morom ku góor ki ne muñal ku jigéen ki ku jigéen ki tamit ne muñal ku góor ki ndax kenn ku nekk dangay tooñ sa morom waaye ñu muñalante tey balante àq bu baax a baax a baax tey wéy ci ndigal nag lépp li am solo mooy ndigal jigéen dafa war a wéy ci ndigalul borom këram bañ di tontante bañ di xuloo bañ di xeex bañ di tontu bu gàtt lu mu ci mën a doon rek nga wanaasu ko kon nag loolu laay sant sama morom jigéen yëpp rek. waa kon maa ngi santaat ñëpp di sant Serigne Saliou mi nga xamante ne moom laa àndal ni di sant Soxna Ami Ndiaye mi nga xamante ne tamit mooy suñu njiit mi ngi nekk si daara ja ñu bàyyi ko fa tey moo ñu yebal fii ñu mun fee ñëw wane Soxna Aminta Fall Baye Fallou maam Cheikh Ibrahima Fall ñu fekk fi Serigne Galas Mbacke ak Seyxam ba sëñ Xaadim Mbacke ñu ngi ziaraat ñëpp. ginnaaw bi ma la nuyee bis bi mooy Fall moom lu mu for xaadim ak ca Kajoor ak Bawol li ma xam ne Chine ba xam suñu Fall mi duñu ay seex taalibe bi ak sëriñ maay sëriñam àddina ak àllaaxira du ay seex taalibe ak sëriñ la du def te laajuma su ma ko teree dana baax su ma ko digal dana def loolu mooy li am solo ñu ngi koy sant bu baax moom njabootam gépp nag ñu boole yi fi ñëpp ba ci taalibeem di sant Soxna Ami Fall mii ak mboolem ñu fekk ci kër gi ak ñu ko fekk si lii de ayut jàmm la yërmande la te it ndigal la àdduna li ci gën mooy booy def nga xam fa nga koy defee ak fa nga koy teg te lim di fi nii da ciy am ndigal te xam na fi nga koy def mën na ko dugal ci yeneen de te dana ko jariñ waaye bu ko dugalee fii ci kër Sëñ Fall Mbacke gi wàcc na ndax ni ki am du borom këram kon soxna mi ñu ngi lay ñaanal li ngay def yàlla na nga ko yàgg def te yàgg ko man te bokkoo bu lim jullit li nga ko ci sàkku nag ñun xamuñ ko wala yow xamuñ lépp yaa ko xam yàlla na ko yàlla na ci yàlla jotale jàmm ñu ngi sant mboolem ko xam ne Sëñ Fall waxoon na la nga ñëw ci bis bi Ami Fall waxoon na nga ñëw ci bis bi nga ñëw teew yàlla na ngeen am barkeb koor yàlla na ngeen am fan gudd am wér ñu ngi nuyu dëkkandoo yëpp ndax soxna mi su ma nee lii du diggante moo Sëñ Fallu kese dëkkandoo yi ci lañ jàpp ak xar yi ak taalibe yi kon yéen waa rajo bii ñëw ñu ngi leen sant baax di leen gërëm di ñaan yàlla bu ngeen demee lépp lu ngeen bëgg seen site bii mën a faaw xa seen jot barke Sëñ Tuubaa Sëñ Fallu nag moom ñu ngi koy sant gërëm ndax yoonu murit daa yaatu su jékki ba mu yàgg mënu sepp nga ne ma yaay sama sëriñ ñu bëri ñu ngi fi borom xam-xam borom alal yi mu jékki-jékki ne kii mooy sama sëriñ su ma ko woontee kenn woo ko kooku day ñàkk ci man di jëm si kon ñu ngi ko sant di gërëm xamal na ko diggam ak sëriñ bi diggam ak sëriñ Xaadim yi na ci góorgóorlu nay jokkoo ak moom nay wax ak moom du suñ xam bëgg-bëgg nii bëgg-bëggam lu mu bañ mooy bañ ndax ginnaaw may sëriñam nag war naa koo jëriñ war na maa jëriñ Mbacke ñi ngi lay ñaan nga weex tal ak bi jaaw dem ba sa doom yëpp yar la ñi ngi gërëm sëñ Maxtaar Mbacke mi nga xam ne mooy taw ci kër gi ak ka ci topp axali ba xale jeex maa ngi gërëm ñi nga xam ne samay soxna la ñëw fi ak ñu ñëw ñëpp ak dëkkandoo yi واكيمي يا خير منزل يري ما خاب تدبري